Bismillahirrahmanirrahim. mbokk yi baaxal seen jotaayu yóbbalu koor tey mooy doon suñu juróom-benneelu jotaay di mu ngi woon ci yi nga xam ni maanaa fay du la ca fekk tey nag incha allah ñu war a ñëw ci yi nga xam ni moom fay dong ngay def waaye nag kafaara du la ca fekk. waxoon naa la ñetti mbir la, yenn yi lim nañ ko démb mooy yi nga xam ni doo fay doo kafaara. tey ñu bëgg a lim yi nga xam ni fay dong ngay def waaye doo kafaara ba léegi nag ñëw ci yi nga xam ni da ngay boole fay kafaara. kii ca la bokk ki nga xam ne dafa jël baaraamam rof ko ci gémmiñam waccu sababoo ca loju ba waccu su boobaa bis boobu daf koy fay waaye du kafaara. démb nag waxoon naa la kii mu not moom du fay du kafaara waaye tey nag yaa ko tey kon da ngay fay boole ko maanaam da ngay fay bis boobu waaye nag doo kafaara. kon kooku mat naa jàppale xel. niki noonu itam ca la bokk ki nga xam ne daa juum ci bëccëgu weeru koor wi lekk wala mu juum naan kooku fay dong lay def waaye fay gi itam ci mazhabu Malik yi rek lay doon nag fay gi. waaw yu mbokk ci mazhabu Malik ki nga xam ne moom itam daa tukki boo xam ne mutul 72 kilomètres daa déggoon alxuraan wax ni wa in kaana maridan aw ala safarin fa iddatin min ayamin uxar mu firee ko firi mu xam ne jàpp ni moom daal tukki boo tukkee rek bu la neexee nga bañ a woor loolu la jort. mu tukki boo xam ne nag matul 72 kilomètres ñaar fukki kilomètres la wala fukki kilomètres la mu sukkandiku ci tukki boobee bañ a woor ngir ñàkk a xam rek kon kooku day fay rek waaye nag du ca boole kafaara waaye nag bis boobu dana ko fay. ki nga xam ne moom itam ngànta ko tax a dog daa woor ba ci digg bëccëg gi mënatul a yeggale kooram googu mu dog kooku moom itam day fay rek waaye nag du kafaara. ki nga xam ne moom itam daa wooroon ba ci digg bi mu tawat woppoo ko dugg kooku itam mu dagg kooram googu day fay waaye nag du kafaara. jigéen ji nga xam ne daa dem ba ci digg ba ci gi mu gis deret kooku itam bu weer wi jàllee day fay rek waaye du kafaara. kooku mat naa jàppale xel. kon daal ñi ma la tuddal fii moom kenn ku ci nekk maanaam fay rek lay war maanaam fay doo nga la cay war waaye nag kafaara du la ca fekk. des na keneen mooy ki nga xam ni la muy fay maanaam ki nga xam ne la muy fay noonu da ko amee woon ca Ramadan maanaam weeru koor wii da cee amee bor mu dem ba weeru koor wi génn muy koy fay dem ba ci bëccëg gi mu dagg koor ga kooku bis boobu daf koy fay waaye nag du kafaara. wuute na it bu amee woon ci weeru koor moom day wuutante bu amee ci weeru koor loolu dinañ ci ñëw bu ñu indi yi nga xam ne ni kafaara da caa war dañ koy bañ a jaxase. kon ki nga xam ne daal da doon fay weeru koor yàlla dogal mu dem ba ci bëccëg mu dog ko ci coobare boppam kooku fay dong la cay def bis boobu da koy fayaat rek waaye nag du ko kafaara nag kafaara ci bëccëgu weeru koor dong la mën a amee. suñ ci ñëw dinañ ko leeral incha allah. bokk na ci ki nga xam ne moom itam ca la bokk mooy ki nga xam ni maanaam fay dong lay def maanaam dafa xëm. waa ki xëm te bi muy ximmiliku fekk na fajar gi fenk na kooku maanaam day jàpp li des ci bis bi daf koy jàpp waaye du sañ a lekk de su weer wi jàllee nag mu fay waaye nag kafaara du ko ca fekk. kon kooku mat naa jàppaale xel. kon ñii ma la tuddal daal kenn du ci kafaara waaye nag da ngay fay. kii itam ca la bokk maanaa kooku sax limoon naa ko ca jataay yi li passé mooy ki nga xam ne daa tëddoon rek dafa tëddoon ci weeru koor wi maanaam bi ne suba la ñuy seen weeru koor wi rek mu tëdd rek daal di ni man daal xaaral man nattale kooku bu nu xëyee bu ne weeri feeñ na kooku wërta lekk wërta naan waaye nag daa war a wéyal su weer yi passé nag mu daal di koy fay waaye nag du ca kafaarante. kon foofu mat naa manes na ca daal di doy loolu rek bala ñu boole wàcc kii mooy ki nga xam ne daa woor ba noppi di xool bànneex moom itam ca la bokk wala muy xalaat bànneex wala muy jonjoog jigéen wala muy fóonanteeg jigéen ba mës yu génn ci moom waxuma nag mandiwu mës yu génn ci moom kooku day fay waaye du kafaara. kooku nag day wuuteeg nag ki ma jëkkoon a wax mu wute nag kële moom mooy ka ma limoon démb kooku mës yu ma da koo not kooku du fay du kafaara. kii nag moom moo ko coobarewu daa woor ba noppi di xool bànneex baa mu koy xalaat baa muy jonjoog jigéen baa muy fóonanteeg moom ba mës yu ma génn ci moom kon moo ko sabab kon kooku day fay waaye nag du kafaara.
su ko defee kon mel na ni manees naa taxaw foofu rek ba dellu siwaat in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.